asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm dal leen ak jàmm ci beneen vidéo boo xam ni benn jàngat lañ bëgg a def bu am solo boo xam ni yaakaar nañ ni boo toppee vidéo bi du début à la fin di nga am lu bëri doo comprendre fi ñuy njëkki mooy dafa am luñ bëgg a wax loo xam ni ñu ngi ko bëgg a tënk ci jamonoy maanaam réew mi tolluwaay bi mu toll nga xam ni ci benn ay alquran lañ koy tënk muy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan maanaam suñu borom day wax ci alquran ni na ngeen moytandiku fitna ndax fitna bu xasee jóg du yam ca ña ko jagoo ñoom kese du yem ca ñoom daal mën naa law ba teqaale ñoo xam ne si seen yoon nekku ci dina am ko dëgër bopp am ko woyof bopp dina am ko tane am ku ñu tane léegi nag su fekkee nag ñoom lii may lim yëpp ñoo ko yemle kenn ëppalewu ci sa moroom lenn loolu jote bi day metti te tàqale gi dina jafe waaye dañuy njëkk waxe ci boor baneen bi muy njiitum réew mi fi mu fare muy président Macky Sall comme jàpp nañu président Macky Sall ak Ousmane Sonko su fekkee wàllu président Macky Sall ñun amuñu xelum ñaar ci ni li mu ngànk dina ko bàyyi li fekk dëggut wala mu dem ba ñàkk ci pexe amuñu xel yaram ndax li tax mooy mënatut am lenn lu gën a leer li leerul passé mënatut am lenn lu gën a leer te soo xoolee escalier mbir yi par escalier numéro 1 numéro 2 numéro 3 numéro 4 ba numéro 10 ku nekk numéro 1 ba numéro 10 nag lépp loo def jëm kaw loo def jëmaat kaw ba nekk numéro 10 nga xam ne si amatoo faneen foo jëm léegi agsi nga ci sommet bi léegi nooy def wàccaat wala la nga bëgg a nga xewal ko ci kaw wante recul yaakaar naa dootu am ci côté président Macky Sall ak njabootam parce que sànq maa ngi dégg benn vidéo ñu ni xam ma Xalifa kan seeti woon na ko wante la ñu waxtaane moom da ko wax musiba mi bëgg a xew ci réew mi mu fexe ba jàmm am ci mu ni ko diw ak justice ñoo am problème mais man sama yoon nekku ci moom justice la amal problème te dina leen wujji voilà xam nga loolu dafa nekk affaire bu doy waar boo xam ni ndox mi sotti wuñ ko ci safara si maanaam nekkul ndox muñ sotti ci safara si surtout ndox ci lakk gi te xam man dama am problème comprendre dama xamul ba xam ñëg dafa am wala jaay doole dafa am wala jàppate bàyyi dafa am wala bëgg a wane ni man kilifa laa goo xam ne si ku ma ko dëggañ ma rokkiñ la ko yooyu noonu am na lu ci mën a am wante kilifa googu li mu ñaan ak liñ ko tontu day mel ni safara wi nga xam ne si mooy xeeñ kii di président Macky Sall nga xam ne si moo jiite ñëpp dafa mel ni yorul ndox moo xam ne si fas yéene na ko cee sotti dafa mel ni bu doon essence buy boy la yorul loo xam ne fas yéene na ko cee sotti mu fay li mu bëgg kay mooy d'après ñun ni ñu xoolee depuis tàmbali bi ba ni mu agsee fii li mu bëgg xëy na mooy safara wi tàkk ba luñ am jël su fekkee am na victoire kañu ci victoire bi daal ne waxoon naa ni lii doot fi amaat su fekkee am na défaite tamit daal di deltu ginnaaw ñun état moo mujjee yolomal xam nga loolu mbir la moo xam ne si jàmm mën na ca bañ a xew léegi suñ demee nag ci côté Ousmane Sonko moom tamit pour mu bàyyi du bàyyi mukk parce que li tax du bàyyi mooy jàpp nañ ni dañoo salfaañi ay àqam ak ay yelleefam ci complot buñ ko def selon moom comploté bu ko état comploté ci digganteem ak seen ndaw ba agsi ci jamono yoo xam ne si dañ ko bëgg a éliminer dañ ko bëgg éliminer pour xañ ko mu bokk ci élection présidentielle 2024 moom jàpp na ni loolu enjeu boobu noonu ci lañ nekk léegi ci comme ci pexe yooyu lañ nekk ak mbir yooyu lañ nekk pour bëgg koo faagaagal nag moom tamit nee na di muñ premier escalier muy muñ deuxième ba ni mu accès ci dixième escalier bi nga xam ne si moom tamit mi ngi ci sommet bi mu ne nag ak muñukaayam fees na léegi gat sa mooy xew gat sa mooy
léegi dootuñu nangu kenn di rey suñuy militant kenn di rey suñuy sympathisant kenn di rey suñuy ñi nga xam ñoo bokk ci suñu ñi bokk ci ñun dootuñu nangu ñu leen rey ka tëje ka xoqatal te ñun ñuy wéy di faste suñuy loxo comme yàgg nañoo muñ léegi toll nañ ci jamono boo xam ne si ku ñu ko dëgg ñu rokkindiku képp koo xam ne si rey nga suñu militant ñu tamit ñu lijjante ba jëflante ko ak yow ci doole par force ni nga defee force ba rey suñu ñoñ force boobu la ñuy utiliser ba rey sa ñoñ parce que moom ci dossier bi toujours nee na violé wul mësta xam fu ñuy violé mësta la violé certificat médical dikk na setal ko effectivement certificat médical boobu ko setal certificat médical boobu moo mat a taxaw bu baax a baax parce que bépp xeetu viol bu mas am ci réew mi duñu sukkandiku ci kàddu ndaw si ni man mi violé nañ ma ñu ni ko kan moo la violé ñu ni diw ñu dem ni ko ràpp tëj déedéet kan moo la violé dañ maa violé liñ ci njëkk a wax mooy kan moo la violé diw moo ma violé lan mooy attesté ni da la violé nga ni ñu xeet certificat médical daal ni mi ngi nii man kayit wi laa demoon ca docteur ba ni ko dañ maa violé mu seet ma xool li mu war a xool lépp ci man daal ni ma effectivement wax nga dëgg dañoo egg ci sa kaw kayit waa ngi nii ñu xool kayit wi gis ni kayit wi kat wax na dëgg kayit wi mi ngi firndeel ni yow ndaw si àgg na ci sa kaw voilà léegi nag kan ko jiñ yontee ko pour def ay enquête ba xam moom la wala du moom mais comme ci diggante Sonko ak soxna soos amu ca lillahi wa rasulihi encore une fois nañ teg dossier bi ci suuf dootu yomb la ñu teg ko ci suuf te dootuñu ko def parce que li tax dootuñu ko def mooy comme borom kër dina toll foo xam ne si dootu mën a jekki-jekki rek bàyyi ni diw defoo dara xam nga Ousmane Sonko liñ ko xañ lépp ak liñ ko tere lépp ak liñ ko salfaañe lépp justice ñemewut a jekki-jekk un bon jour mu ni ko may naa la non-lieu total may naa dossier bi dañ koy classé sans suite justice ñemewut loolu président Macky Sall xalaatuñ loolu li ñu xalaat kay mooy dem ba jeex ba pexe ñàkk ba nga xam ne si léegi amatut faneen fu ñu jëm nga xam ne léegi lii rek moo fi sës ñu sukkandiku ci li fi sës jàpp ci la fa sës mooy soo amul li nga bëgg am la fa sës wante dossier bi fa mu jëmale Sénégal li ci kanam rawul ay bët parce que li ma wax rek mooy ñaari kuy yu dajee te kenn ku nekk jàpp nga ne sa morom la tooñ kenn ku ne jàpp nga ne waroo reculer foofa musiba dong moo fay am su fekkee recul amul musiba moo fay am kii jàpp ne dañ ko bëgg éliminer kii jàpp ne dañ ko bëgg a fontoo te moom mooy njiit li tey duma ko nangu kii jàpp ne suñ may jaay loolu duma ko nangu loola tampaloo confrontation bu méttee mooy am ci diggante kii la mu jàpp ci boppam ak kii la mu jàpp ci boppam ñaar yooyu confrontation bu méttee moo fay am te confrontation boobu nag lu mat a moytu la mooy day mel ni mer yu ñu yulli la kiy défendre dafa am mer mu muy bëgg a yulli kiy attaqué dafa am mer mu muy bëgg a yulli te ñaari ñooñu suñu àndee mbokk yi loolu doy na waar loolu baaxut yan nañu suñu borom musal ci yi nga xam ne si mooy xeeñ saafara si nag fu mu mën a jógee war naa gaaw ñëw bu dee ci président Macky Sall lay jógee effectivement sax ci moom lay jógee président Sall rek moo ci mën dara yeneen réew yi nga xam ne si tamit ñoom ñi ngi seetaan occidentaux yi ñi nga xam ni ñoo ŋànk mbootaayu Afrique gi ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité parce que lépp lu xew ci réew yi dinañ dox seen tànk dikk di ko jéem a lijjanti si wante lu mel ni buy xeeñ day mel ni doo leen gis ñu dikk dox ci tànki jàmm te mbir fa muy xeeñee fa muy waaj a boye foofu la lijjante gi amee solo foofu la lijjante gi amee njariñ occidentaux yi tamit dinañ xaar ba Afrique fenqaloo ba ay fenqaloo yu métti am ñu dikk di def ay intervention ci yenn intervention yoo xam ne si yu leen fa kenn soxlaawut yu leen fa kenn laajewut parce que seen intervention personnelle seen intervention boo xam ne si seen intérêt crypto personnel moom lañuy carte ba def intervention yooyu noonu te intervention yooyu noonu day gën a taal daay day gën a yokk xar mi karaw donc maa ngi leen di woo ñoom ñépp ñu teel def intervention teel a wax ak ñi ñu war a waxal ki war a jël décision pour mbir mi calmé wu gaaw jël ko ci teele balaa béy di wey mbuus yaakaar naa loolu la amoon ci dama bëgg a wax suñ ko bëggee tënk rek mooy mbir mi toll na ci situation bu doy waar boo xam ni bu ñu waxul musiba mën naa am boo xam ni wax sax ñu ngi koy def wante su ci yàlla sottiwul saafara musiba mën naa am mu doy waar parce que
ñaar ñu ko seq ñoo xam ne si kenn ku nekk sa bopp li ci nekk mooy diw moo ma tooñ te ku ma tooñ du ma ko baal diw tooñu ma ko du ma ko baalu ak kenn ku nekk sa mer moo nekk ci sa bopp kii meram mooy li fi amoon dootu fi amaat képp ku ko fi bëgg a defaat ñu raq sa ndigg kii ni képp ku ma bëgg a defaat danga ma defoon ma riposte ñaar ñooñu bu ñu tasee te yàlla sotti ci ndox mu sedd musiba mën na am ñi war a wax ak président Macky Sall comme mel moom kese moo yor jàmm ji ñi war a wax ak moom occidentaux yi encore une fois de plus ak ñi nga xam ne si ñoo ŋànk réewu Afrique yi mbootaayu réewu Afrique yi nga xam ne si léeg-léeg ñu def liggéey bu am solo léeg-léeg nag ñu ak càggante dal leen ci lu mel nii parce que lu mel nii waroon nañ fee def yabal benn délégation boo xam ne si bu am solo la ñu jël décision yu am solo parce que xam nañ xel ni li ay caaxaan la képp ku nekk ci àdduna bi tey seetaan info tey suivre di xew ci Sénégal di nga am déception bu rëy di nga xam ni ay caaxaan moo nekk di moom lañ nekk di véhiculer fii ci Sénégal loo xam ne si kiñ ko bëgg a teg dem na ba toll foo xam ne si nee na dootul ko nangu mukk désormais dina tàmbali lépp luñ ko tegati ci injustice day fayee ko donc loolu nag musiba kese lay jur su ci deltu ginnaaw amut loolu moo nekkoon liñ bëgg a wax di leen jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah